quelqu'un bu nga xamante ne oto la yor xam nga daal di ciy daw fekk par exemple benn groupe nit ñëw mu ñëw foncé voilà mu ñëw foncé daal di nit indiqué def acte terroriste la de la même manière ki nga xamante ne dafa jël avion daal di ñëw par exemple daaneel ko ci World Trade Center kooku am na moyen boobu acte terroriste lay doon kenn ki nga xam ne dafa clatel benn ndell acte terroriste lay doon kenn ki nga xam ne dafa sànni cocktail molotov ci biir bus et cons acte terroriste donc mode opérateur mën na changer mais finalité bi moom mooy li nga xamante ne moom la jël cocktail molotov sànni ko ci biis acte terroriste lay doon di kàddu kii di Daouda Mine di gëstukat xarañ lool ci wàllum yoon di ñu leeralal lan mooy acte terroriste ak yoonu Sénégal lan la ci wax ak daan yi mu ci teg ñu bokk seetaan vidéo bi. ñi nga xamante ne dañu def ay activité terroriste mais ñi nga xamante ne également dañ leen a recélé nga xam ni kii c'est un terroriste ba pare dénoncé woo ko loi bi da lay condamné léegi su fekkee ni daf ko def ba pare ñëw nga làq ko également loi bi da lay condamné léegi su fekkee ni da nga ko jàppale également fournir ko ay moyens jox ko xaalis wala jox ko ay jumtukaay wala jox ko ay nangam ak nangam également la loi de 2016 da koy réprimer donc tey jii pour wax ñi nga xamante ne dañu déposer ay actes terroristes wala dañu lëkkaloo nekk benn nan laa koy wax sa association de malfaiteurs bu def acte terroriste ñooñu ñëpp bu ñu leen jàppee code bi daf ne l'article 279-1 daf ne seen condamnation bu fekkee ne lañ leen di ji ñoom ñoo ko def moom mooy les travaux forcés à perpétuité loolu code bi bindoon ñi nga xamante ne dañu ñëw apporter aide et assistance ñi nga xamante ne dañu ci wàllu financement dañu war a financement et consort ñooñu code bi dafa wax ne bu fekkee ni jàpp nañ leen jugé leen déclaré leen coupable liñ leen di condamné mu ngi toll ci juróomi at dem ba fukki at ka nga xamante ne dafa def apologie donc day woote pour affaire terrorisme et consort kooku code bi daf ne bu fekkee ni jàpp nañ ko jugé ko déclaré ko coupable peine bi nga xamante mooy tegu ci kaw mi ngi commencé ci atu kaso mën na dem ba juróomi atu kaso loolu mooy li nga xamante ne moom la sunu texte yi daal di def maintenant en 2021 changé waat nañ suñu disposition yooyu ba mu indi woon polémique bu nga xamante ne polémique inutile parce que dafa tombé woon nag instant bu nga xamante amoon na les manifestations du 21 de juin 2021 voilà de mars 2021 ñu ñëwaat introduire loolu au niveau de l'Assemblée nationale les gens ñu ne ok dañ criminaliser ay yenn infractions yu nga xamante ne pour tout simplement viser ñu nga xamante ne ci kujje gi lañ ay consort ce qui n'était pas véritablement conforme à la vérité parce que comme li ma la wax infractions yi nga xamante ne dañ koy ŋàññi ñoom ñu koy wax yëpp c'est des infractions qui datent de 2007 bu nga xamante ne mu ngi nekk ci article 279-1 ba -12 ñu renforcer ko en 2016 également avec la loi 2016-29 2021 bi mu ñëwee lu ci bëri coppite c'était pas véritablement ay coppite yu majeur ay coppite yu mineur la woon coppite yu mineur yi ni ma koy tuddee mooy lan fi nga xamante ne code bi dafa prévoir par exemple les travaux forcés à perpétuité vu que le Sénégal dafa ratifié woon ay convention les travaux forcés n'existent plus au niveau international ñu changé ko def ko réclusion criminelle à perpétuité parce que travaux forcés à perpétuité moom mooy ñu condamné la liggéey loolu la ci liggéey bu nga xam sañu loo ko bañ mais loolu amatul convention internationale yi même bu fekkee ne prisonnier nga nangul ñu liggéey loola te sañoo bañ mais réclusion criminelle moom mooy ok tooñ nga askan bi condamné na la xam nga non astafurlah juridiction compétente yi jugé nañ la condamné nañ la léegi nag pendant une durée bu nga xamante ne juridiction yi ñoom ñoo ko décidé da ngay resté kaso doo génn doo dem kenn mais kenn amul sañ-sañu liggéey loolu ci force te fayuñu la wala nangam ak nangam léegi nag loolu pour être en conformité avec notre législation le gouvernement du Sénégal avait introduit un projet de loi pour changer fépp fu nga xam nañ fa defoon travaux forcés à perpétuité ñu remplacer ko par réclusion criminelle à perpétuité loolu moo nekkoon la réforme de benn atte bi la su fekkee ni da nga amoon intention def nga dem ba ci biir nga rendre compte li ngay def nii kat ñaawteef la après nga wëlbatiku daal dem dénoncer ko avant même la commission de l'infraction dénoncer ñu ngi ko séqal en ce moment là yow duñ la topp parce que c'est prévu par les textes là mais su fekkee ni yow da nga ñëw ngeen nas benn affaire ngeen dem ba bëgg koo def
police ci xarañam ak seen ay contacts ak consorts daal di nasaxal loolu à partir de ce moment là la tentative est punissable comme le fait commis ka nga xamante ne dafa tante ak ka nga xamante ne dafa def mbir ba ñoom ñoo bokk même àtte moom mooy travaux forcés à perpétuité mooy li nga xamante ne moom la code bi prévoir su fekkoon ne nag yow sa bopp yow yaa ci sa coobare bopp yow yaa dem ba yeddaat sa bopp daal di wax ne lii kat maa ngi koy bëgg a def mais waruma ko def après yow sa bopp nga arrêté sa bopp en ce moment là yow yaa arrêté parce que du fekkee nekkul par exemple quelque chose indépendant de ta volonté moom moo la tere nga dem jusqu'au bout yow sa bopp yow yaa décidé nga arrêté sa bopp à partir de ce moment là infraction bi du la sa doom juge mooy koy qualifié ban ci àttekat mooy qualifié bu dee terrorisme la am déet non parce que xam nga code comme li ma lay wax code bi moom moo définir moom moo wax ne lii la léegi tey jii en matière criminelle l'instruction est obligatoire tey jii ñëpp ñoo xam dañ leen jàppee acteur par force dañu jël dossier bi jox ko benn juge d'instruction loolu la code de procédure pénale wax maintenant juge d'instruction bi bu yoree dossier ba dafay obligé moom si boppam mu xool ndax am na ay éléments yu nga xamante ne moom mooy chargé nit ki buy wax ne lañ incrimination terroriste bi nga xamante ne code pénal prévoir na ko ndax yow li nga xamante ne nee na yow yaa ko def am na ay éléments yu koy firndeel gën a yow yaa ko def loolu mooy li ñuy wax day ut ay charge de la même manière également day ut lu nga xam ne lay décharger su amul lenn lu nga xamante ne day firndeel lañ teg sa kaw moom day def ordonnance de non-lieu kenn du la jugé donc doo dem sax ak jugement bu ñu lay jugé mais juge d'instruction bu jeexee daal di gis ne ba am na ay charges suffisantes yóbbu la devant la juridiction de jugement à partir de ce moment là nit ki dañu lay jugé effectivement bu ñu demee procureur day indi ay preuve am la nga xamante ne kayit yi ak témoins yi daal di ñëw témoigner yow sa bopp également nga nekk ak say layokot après juge bi décidé en dernier ressort bon sur la base de son intime conviction et des éléments yu nga xamante ne discuté nañ ko devant la part. waaye je suis d'accord avec toi parce que xam nga sànq dama la wax que ni problème fondamental que nous avons c'est que la définition du terrorisme fi nga xamante c'est une définition extensive. tey jii même boo xoolee article 279 bi li muy wax ni ku def lii acte terroriste la dem na ba di citer ay yenn infractions yu nga xamante ne déjà c'était des infractions yu nekk entre les articles 56 à 100 participation à un mouvement insurrectionnel wala coups de blessure volontaire wala association de malfaiteurs tey da ngay gis ñu réprimer l'association de malfaiteurs en lien avec une activité terroriste alors que association de malfaiteurs rek infraction boppam la coups de blessure volontaire rek infraction la bu nga xamante ne man mun naa xeex yow ñu dóorante gaañante ça c'est pas un acte terroriste mais tey jii boo demee ci article bi nga xamante ne moom mooy prévoir l'acte terroriste tey jii di nga gis par exemple nit ki bu fekkee ni def nga ay coups ak ay blessures mais su fekkee intention bi c'était dans le souci de faire un acte terroriste dañ la koy ko donc dafa am benn flou bu nga xamante ne tey jii bu ñu ñëwee mën nañ ma ca boole mën nañ la ca boole mën nañ ca boole par exemple un homme politique mën nañ ca boole keneen parce que jàpp nañ ça devient un fourre-tout maintenant il revient au magistrat au juge d'instruction bi nga xamante ne moom moo am de large pouvoir pour que mu def instruction moom mu disséquer les choses xam ne par exemple kii kat say bii lii la ci am kee say bee la ci am lee la ci am kee say bee lee la ci am bu ko defee ñi nga xamante ne dañ ñëwoon rek participer à une manifestation sànni xeer def noonu et consort ñooñu ñu juger leen suivant les infractions yu nga xamante ne ñoom ñoo méngoo ak la ñu def ña nga xamante ne nag ñoom seen bopp dañu jël ay herbes def ay cocktail molotov xam nga ñëw def lu nga xamante ne seen intention véritable c'était de commettre des activités terroristes ñooñu nag ñu mun leen a sérieux ñoom seen bopp ñu jël li nga xamante moom la texte yi prévoir ñu teg ko seen kaw mooy lan yow posé nga acte bu nga xamante ne ba nga koy posé c'était intentionnel et ba nga ko defee également c'était dans le souci de terroriser la population c'était dans le souci également nga nasaxal ordre bi nga xamante ne moom moo fi nekk moom mooy troubler l'ordre public moom mooy ña nga xamante ne dañ leen a élire démocratiquement nga mën a nasaxal seen nguur ba nga xamante ne di nga leen fa mën a jëlee d'une manière ou d'une autre loolu mooy kii bi na nga koy defee nag xam nga ça c'est autre chose am na koo xamante ne bombe lay jël mu kalaate parce que moyens yooyu la am na kenn koo xamante ne dafay jël par exemple paaka xam nga daal di ñëw da ngay gis en France une personne qui prend un couteau à l'aéroport commence poignarder kenn poignarder ñu jàpp ko da ngay gis le procureur de Paris acte terroriste lay wax. Très bien. Voilà tu vas voir par exemple quelqu'un bu nga xamante ne oto la yor xam nga daal di ciy taw fekk par exemple benn groupe nit ñëw mu ñëw foncé voilà mu ñëw foncé daal di nit ay digg def acte terroriste la
de la même manière ki nga xamante ne dafa jël avion daal di ñëw par exemple daane na ko ci World Trade Center kooku am na moyen boobu acte terroriste lay doon. keneen ki nga xam ne dafa claateel benn ndell acte terroriste lay doon. keneen ki nga xam ne dafa sànni cocktail molotov ci biir bus et cons acte terroriste. donc mode opérateur mën na changer mais finalité bi moom mooy li nga xamante ne moom mooy lor doomu aadama rey doomu aadama et puis terroriser les gens. jërëjëf Daouda Mine am na solo leeral yi am na solo poñ yiñ ci mën a jàpp rek ñun sénégalais lambda yi mooy jàng nañ ci loo xamante ne bii xamuñu ko woon ci acte terroriste ak ni ci yoonu Sénégal def muy lu am solo nag mat a xam loolu ndax jamono ji moom doy waar goo xamante ne bii ñi nga xamante ne bii ñooy politique yi dafay mel ni kon ñoom bu ñu ñëwee rek lenn ci article yi wax ci wàllum yoon ak daan yañ cay def dañ koy méngaleeg ñoom dundin bi ñuy dund ak ni ñuy sàmme seenu nguur ak it ñi nga xamante ne bii ñoom lañ jàkkaar lool day dépendre ci ñoom nu ñuy defee seeni article ak coppiku yi yañ cay amal ngir gàllankoor ki nga xamante ne bii moom lañ jàkkaar lool wala boog nu ñuy sàmme seenu nguur muy lu am solo mata bàyyi xel nag ngir ñiñ fiy tegaat ëllëg ñu man leen a surveiller ba yenn coppeeku yi buñ koy amal ay articles yu ñuy soppeek yooyu ñu am ci taxawaay boo xamante ne bii liñ ciy def dinañ ko xam lépp loo xamante ne bii day indi ngaañ ci askan wi wala boog ñi nga xamante ne bii ñeneen ñi nga xamante ne bii dañoo bëgg a yor réew mi bu boobaa ñu mën koo xam man ca àddu ngir lépp loo xamante ne bii jaarul yoon rek ñu fexe bañ jaarale ko yoon kon ñu jox leen dig daje ci beneen vidéo